ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. Mbacke ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar bu baax tey jégalu ci jotaay bu yàgg bi di ziar bu baax di ziar boole ba waa kër gi yëpp di jégalu bu baax ci jotaay bu yàgg bi toogaay bu yàgg bi njàng mu xaw a kéemaane mbokk bi moom ñu ngi nii ñoom moom min ngi leen bu baax waaw sëñ Mamour mi nekk ci biir di ci jàmbaar loolu da am ci Pastef ñu ànd ak moom liggéey bi ci lépp jamono yi yëpp nag ñu nekkoon ci waajtaayu bis boobu nga xam ne moom kenn gënu leen ko miin ndax seen bis la muy bis boobu ñu daa def daan ko wooye ziar mbooloo mi daan ci dajale seen addiya rek di ko jébbal sëñ bi daan ko def ci waxtu wi nag nga xam ne daanaka mooy ginnaaw Tabaski gi ngir bëgg rek ñi nga xam ne ñu ngi Porokhane te dëkk fi di julli si mën koo fekkee sëñ bi jox ñu ndigal ñu saxal ko ci waxtu boobu ba daaw nag moom biñ ñëwee ba jébal addiya ji ba noppi bi mu yewee mbooloo mi dañoo waxoon ne bis bi moom joxe na ndigal ci soppi tur wi ak doxin wi nen daal ñu tuddee ko bëccëgu njukkal soxna Jaara Buso ndax nee na moom ziar moom ñëpp koy def yegg na ci sax nañ jënd yeeg rab yeeg ñëpp ngi ziar daan na waaye fii nag moom kenn lañ fi ziar mooy soxna Jaara daal ko nag bis bi diggal leen ko ci liggéey bi soxna si te ko bëccëgu njukkal soxna Jaara Buso loolu ndigal loolu la joxe woon daaw ñu jàpp ne kon xëy na yaatal gi gën naa war ndax soxna si moom jàpp naa ne njukkal gi ñëpp la war kuy murid rek war na la kon bu ñu joxee ndigal loolu luñ mën ci yaatal ko dañ ko def waaye bala ñoo sori ci yaatal boobu lépp rek yéen loolu seen liggéey la ci tàmbali ba léegi yéen a ngi taxaw mbooloo mi ci lépp ci ñaan ak ci lépp ak ci soññi kon bu tollee fii nag ñu ne ci waajtaay jaaru na bala ñoo sori ci lenn ñu ñëw fi daal di doon yëgal sax ndax moom bis bi moom lu sax la te kenn jiitu leen ci waaye ñëw rek ngir yëglu ci ne bis bi ñu ngi ci waajtaay bi te fas nañ ko yéene ànd waaye lépp àndin woo xam ne àndin topp seen ginnaaw lay doon ndax saa bu ñu ceeg seen yéen ji taxaw yéen fay njëkk yéen fay mujj waaw kon nag moom loolu daal moo waraloon ñu ne nan ko def ngontum xasida moo xam ne dañ fi yëkkati xasida yi rek ak durus daf ko indi soxna si bu ñu noppee leerale liggéey boobu loolu daal moo waraloon jotaay bi mag ñu ngi ciy déglu bu baax a baax. salaamaaleykum sëriñ bi nee na moo ngi nuyu mbooloo mi moo ngi leen di delloo ab nuyoo moo ngi leen di delloo ak cant te ànd ak ngërëm mook ñii ngeen di fekk di waa këram ak njaboot gi yépp muy góor muy jigéen ñoo ngi leen di delloo ab nuyoo di leen dalal di leen sant tey fas yéene ànd ak yéen ci mboolem li ngeen nekk ndax lépp ci ndigal rekk ci la tege te moom sëriñ bi nag lépp loo xam ne ànd na ak ndigalu sëriñ bi nee na bu ci mënut tamit kenn du ko ci jiitu kon nee na sëriñ Cheikh ak mbooloo mi li ngeen def san na ci bu baax nee na bu doon jamono ba muy mën fu ngeen ko defee fu mu mënti doon dana ko fekkee waaye nag jamono du koy tënk ak mënadi dal ci kawam waaye kon Mamour mii kon day daal di nekk ndawam moo tax fu mu yëngoo rek mu soññ ko mu ñëw fekk leen ci
kon nag sëriñ bi nee na moo ngi ñuy sant bu baax nee na moo ngi sant sëriñ Cheikh mii jiite mbooloo mi nekk ci seen kanam te lépp jàngal ndaw ñi rekk fi ñu war a teg seen tànk ak fi ñu war a jaar ndax jamono dafa mel noo xam ne boo amul ku la womat teg la ci yoon boo wëttuwul di nga saaraan dem foo bëgguta dem wala fu say mbokk bëggul nga dem fa kon nag Serigne Cheikh bu boolee mboolem gone yi ànd ak ñoom fuñ nekk moo nga fa mënoon na leen yabal rek ñu dem waaye nag kon dana am ci ñoo xam ne dañ def naka sudul noonu moo tax saa su nekk mu ngi ànd ak mbooloo mi nekk ci seen biir lii lépp nag sëriñ bi képp la sëriñ bi nee na moo ngi ñaan taxawaay bi gën a yàgg ndax am na ci adresse boo xam ne ca koor ga nee na biñ ful ko ba war a kuréel nee na muy waxtaan ak sëriñ bi ba mu ne ko fi mu ne de waxtu sëriñ Cheikh beeg kuréel gi jot na ndax da ko fonk loolu te bàyyi ko xel nee na loolu nag sant yàlla la rek ak xel mu dal la kon nag sëriñ Cheikh sëriñ bi nee na bul ragal lépp lu baax loo nekk sëriñ bi fekk la nee na moo ngi ñaan sunu borom gën a dëgëral sab taxawaay di ñaan bis bii ñu jëm suñ borom yóbbuñu ca ci jàmm ci wér ak xéewal ndax ak taalibe kat fuñ dajee day mel noonu fuñ dajee bu mel noonu loo warub taalibe dafa war a génn muy addiya ndax loolu kat moo ñu war nee na addiya kat bu ñu dajee ca bis ba yàlla na fa yomb lool lépp nu mu daa mel ak jamono lu mu naqari yàlla na ko raw lool nee na mu ngi sant bu baax di gërëm mbooloo mi yépp nee na nag xaw naa guddi waaye nag sant na bu baax nee na bis bi kat fekkoon na maamun wax ko waaye bu dee baax na ci loolu ndax fi mu ne kat day xaw yomb fàtt waaye nag nee na sant na ci bu baax a baax moo ngi ñaan bu baax ngërëmul sëriñ bi moo ngi ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér lépp nee na ñëpp nañ ko ñaan nee na ñëpp nañ ñaanal sëriñ Basiiru Mbàkke Poroxaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér te njabootam gii yàgg ci ginnaawam ñoom it ñu ànd ak wér te ba mën koo liggéeyal lépp lum soxla ñu mën ko te xam ne sunu njëriñ rekk la kon nag bis bii ñu jëm bisub Soxna Jaara la yàlla na ñu defaral bis bi zaahiran wa baatinan jërëjëf na ñëpp tàllal sëñ bi ñaan lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonnel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane-Actu TV te nga bës cloche bii